94 Walfu Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walfu Sénégal. Babacar Diop Babacar Diop Sénégal nag fi mu toll nii ndaw ñi lii ñu jël foo jaara bu ñu jàppee ne ci APR nga bokk moom dañ la yuuxoo rek di la yuuxoo dañ la yuuxoo ba maanaam dootoo bëgg dara ci li ngay def. Voilà mu ngi noonu Sénégal daal la ngi noonu. Xam naa ne daal moom du yomb moom élection ren yii campagne yi moom xam naa ne gars yi moo xam fu ñuy jaar Sénégal bari na ci ñoo xam ne fi mu toll nii foo jaar ñu yëkkatil la photo Sonko naan la Sonko maanaam yow li ngay wax dara nit ñi sax duñ la doon déglu. Babacar Diop de xam naa ne moom man xam fu muy xanaa mu préparé wu bu baax a baax ba bu ëllëgee buy jóg rek gars yi xoolal ko terrain bi foo xam fan la war a jaar. Gars yi ay photo yu Sonko lañ koy yëkkatil ak Sonko bu dul ja. Voilà gis nga ko mu ngi noonu Sénégal daal nga ko xam naa ne daal ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ne rek Sénégal moom ñoo ko bokk. Waaw ndax xam naa ni campagne ren yii dina neex te xumb te dagande. Voilà campagne yi moom xam naa ne xamul nu muy demee rek waaye moo tax àdduna daanaka mën naa ne lu lépp a jeex. Voilà dañoo jàpp ne nag xëy na mën naa am dañoo jàpp ne Babacar Diop ci APR la bokk. Voilà gars yi buñ la xoolee jàpp ne maanaam yow ci APR nga bokk rek voilà mais nag yaakaar naa ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. waaw sénégalais lañ ñun ñëpp ay sénégalais lañ. xam nga wax dëgg yàlla nag coow li bari na wala xam naa ne nag élection 2024 yi tamit wax dëgg yàlla coow li dina bari wax ci voilà waaye xam naa ne daal Sonko mii ci kaso bi ak gars yi nekk ci biti nan la ñuy campagne man loolu rek mooy sama problème man fi mu toll nii. voilà loolu daal moo ma jaaxal man gars yi fan la ñuy jaar. Voilà xanaa nag ñu am suñuy gët rek di xippi di xool rek ba xam fan la ñuy mujjee gars yi moom fi mu toll nii li ñu xewal ñoo nga ca stade ya ñoo nga ca mbedd ya fu ne ñoo nga fa. 94 Walfu Sénégal lii la leen indil.